non yàlla bay sa tool yàlla bu fekkoon da laa bind rek bala yow nga nekk rek ab jëmm rek mais xel mi mu la jox moom xam na tolluwaayu xel xam nga luy xel ak njëriñam ak ni nga ko mën a jëfandikoo à bon escient bu dee xam nga am nañu sew xel moom yàq rek lañ ci jëblu ñoom mais xel mën nga ko jëfandikoo ci anam yu wér te baax ci dayoo boo xam ne mënoo ko natt incommensurable bu dee yow yaa ngi koy jëfandikoo xel moom. donc nag bu dee dañ la kaa jox nag nga ne mëgg ak moom def la neex après ne yàlla baax na yooyu sax sabotage la parce que yi mu digle yëpp ba ci confinement bi ñuy wax suñu ustaas yi ba leen invité émission lu ñu lay wax sang bu tedd bi gën gi mbindeef gën suñuy wayjur gënnu moo njëkk ne bu mbir amee loolu mu wax confinement la baat yi wuutee rek xam nga dañoo complexé ba même boo defee émission wolof wax ci lu am solo duñu ko reprendre lu mooy bu ñu ko waxee ci français ça pour te dire combien profondeur complexe africains yi ak ñenn ci ñun. je te jure li ma lay wax ni du ay caaxaan sax dañoo dem ba tubaab bi dañoo naan war na suñu xel bi ba ñun lu ñu waxal suñu bopp sax du am solo mais bu ko tubaab bi waxee su ma doon jaay ay dàll tubaab bi indi dàll def ci étiquette mu basam ngay jënd. dëgg la de. loolu mais confinement sang bu tedd bi wax na la ko ñii toog fii ci mbas mi amee bu nu fa génn. yow mi dégg ni am bu fa dem yow bu fa génnee di ko yóbbu feneen di fa wàll kenn. mais application rek moo des bu dee jullit nga. loolu de mooy confinement moom wax dëgg yàlla. mais buñ ko waxoon ci arabe leen de du ci bàyyi xel mais buñ ne confinement oui parce que tu penses que la langue des français là moom mooy bu gën xëy na ci àddina. ça pouvait se comprendre ci jamono yi ba nu jëmee njaayam jaam wala 60 amagun indépendance mais 60 ba léegi nag war nañ fi mun a yeeweeku nag moom suñu bopp vraiment daal di dindi complexe boobu. dëgg la am na solo yaa ngi wax lu am solo mais. noonu nite de. te man recherche bi scientifique yi aussi bëgg naa ñoom it ñu affirmer wu def recherche mën nañoo génne vaccin wala garab gi Afrique. wallaay mën naa nekk. mais boo toogee rek daal ne yow ñee ñoo ko war a génne c'est-à-dire que loolu déjà nappaaja nga sa xel yow doo dem fenn mais da ngay gëm ni war nga ko mën a génne yow.